xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 di la wax ne itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo bu dugg rek ngeen mën cee jot xibaar yi la ca gën a fees kenn umpalewut ne màggalu ko Tuuba bu jotee nit ñi dañuy jóge fépp ci àdduna ngir ñëw fi nga xam ne nag moom moo di ci diwaanu po Tuuba ci loolee nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi daal di nekk daal di nañu fi wàcc li nga xam ne nag moom moo di 4331 takk der ngir yokk li nga xam ne nag moom moo di sécurité bi fii ci diwaanu po Tuuba ngir nit ñi mën a màggal ci jàmm waaye itam delluwaat ci jàmm kon nag fàttali leen ba tey màggal gi nag ki nga xam ne moom moo di Cheikh Ahmadou Bamba moo ko daal di woote di wax ne saa bu ñëwetee nañu ma santale ki nga xam ne nag moom moo di saa borom waral nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di nit ñi di jóge fenn fu nekk ci àdduna ngir teewe li nga xam ne nag moom moo di màggal ci loole itam ñoom nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkee ci état bi jël seeni matuwaay indi lu toll ci li nga xam ne nag moom moo di 4331 takk der ngir yokk li nga xam ne nag moom moo di sécurité ngir nit yi màggal ci jàmm waaye itam delluwaat ci jàmm ak salaam.